أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يهدوني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سدد لساني ناول جناني سفي أماني wasit baraay mbokki déglukat yu jigéen ak yu góor yu mag yi ak yu ndaw yi saxoo déglu Kóllëre TV ci àdduna wërngël képp rawatina seen émission bi nga xamante ne ki leen koy defal mooy Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallu noo ko bokk bëgg alias Baye Fekke muy am ci Kóllëre TV site bi nga xamante ne lépp luy njariñ da koy gëstu di leen ko andil kon ku bëgg a dégg cosaan ay waati wolof boo ne yulub bul génn topp ko diggante bi nga jël mën naa am la la itteel dëgg ma nga foofa làqu ndax it lu baax du yomb kon ngeen bàyyi ci xel nuy ñaanal képp koo xamante ne nag dugg nga ci biir same ko wala nga partagé ko wala nga bàyyi ci xel yàlla na yàlla jubal say mbir loo yóotu yàlla bu ca sa yaakaar tas te yàlla na la jëriñ njëriñu àdduna ak alaaxira luy yàq na la teggi luy defare boo ko dëgg malee wala mu dëgg na yàlla na ngeen tàppante paso kon kóllëre am na solo mu mel ne nag dañ leen fi andil li nga xam ne mboor la boo ko déggee nag mboor ci wolof mooy histoire bu doxoon ci diggante ñoo xam ne dana fasante woon kóllëre ci kaw ak xeebeel ga amoon ci dëkk ba ñu nekk ak ñàkk tax ñu seppi leen ca mbooloo ma ni wañ cim soow ñu di ay bañkat nag ñoom bañkat boo ko déggee moom la tubaab bi wax activiste kon mu mel ne nanuy xalaat bu baax suñuy jëf ak suñuy wax di ci sedd dogali yàlla yi ndax loo bëgg-bëgg lëf te yàlla dugalu ko lëf loolee du am kon nañ ci bàyyi xel loo bañ lëf te yàlla dugal ne dina nekk lëf la mënoo koo tere nekk kon nanuy jiital yàlla ak i dogalam ci mbir yi dëkk bi dañoo doon ñun dañuy xeebaate bopp sa bopp daanaka la ñuy dund li nga xam ne mooy dimbalante ci wàllu social demalante ak fekkeelante ci njariñ bokkul ci seeni biir ñoom daal ay nit dañ ñoo xam ne
tubay paate képp ci bolle loolu la ñuy dund ku amut bokkoo te am ba am jeex am yàlla moo ci gën ndax boo ko amee ñàkkatoo dara ndax fii dañ fay jaar di dem rek biñ leen xatalee ci dëkk bi ba xajatuñu fi ñu bokk ko waxtaan ne ñun ñett nii de noo bokki biir kon nag war nañoo ànd jàppalante li amut ci dëkk bii nu def ko am ko ne ko ci wax loolu nan dem ca baay diw baay Moodu buñ demee tàgg ko wax ko li nar waxe ko foofa fekk dañoo nar gàddaay ñu dem ca baay Moodu ne ko ñun kat dañoo am pas-pas bopp dañ ciy waxtaan ak yow ndax gis nañ ngay naqarlu saa su ne dëkk bii seenu doxalin waaye kenn faru la ci dañ cee néew doole bañ bedd la sax muy li ñuy beddi ku amut seeni jëflante bariwut waaye ma nga jooy jëm ci ñi am ñi am daal ñooy dugalante di jéem a naxante ngir ëppalante bàyyi moo di leen na ngeen fas lu mu doon ñu ne ko nun day danoo bëgg a gàddaay génn réew mi neen olof njaay day ñu ngi koy jiñ naan nee na gàddaay de lu baaxu ci waaye olof waxut lool de dafa fekk ne dafa bëgg nga am pas-pasu booy gàddaay nga jàpp ne li la tax a gàddaay fii ak mi ngi fi ci amoo ci pexe doo dellusi moo waral gàddaay dellusi ci baaxu ca waaye booy dox ba dégg ne li fi newoon di fi dox newatu fi la fa nekk nag léegi boo demee mën caa dund dangaa war a dellusi bu fekkee looy wuti laa tam nga am ko xam ne boo dikkee niñ fi doon dundee am nga la ko teewoon a am ak la ko teewoon a man dellu si day baax ci gàddaay kon bu wolof ne gàddaay dellu baaxu ca mi ngi ko waxe ci ne booy am pas-pasu gàddaay nga jàpp ne boo gàddaayee waroo dellu li fekk li la tax a gàddaay jeexu bari na ñuy weddi wolof ci dañoo xamul wolof yéen nag kon yóbbuloo leen loolu beneen ba mooy ne ngeen jàppante kóllëre bu kenn war sa morom ngeen di bàyyi xel saa su ne ci li leen tax a gàddaay su ngeen ko defee ab yóbbal kenn du ci war moroomam te wor day bari na ko koy def defe ne dalaa jig fekk dafa bon te lu bon fu mu nekk day wari ay moroomam mbaam su ma ŋaaxee mbaam a koy tontu xaj su bawee xajay baw tontu ko giléem su bëmbee giléemay bëmb mbaamu ŋaax mbaam giléem ŋaax ni moom bëy su meemee bëy a koy topp tontu xar su mbee xaray mbee tontu ko fas su ñexalee fasay ñexal tontu ko ginaar bu sabee ginaaray sab tontu ko kon yéen ñëpp bu ku nekk jàppee kóllëre googu bàyyi xel ci li leen tax a gàddaay saa su nekk da ngeen di lëkkaloo du ngeen tàggoo ñu ne ko fas yàlla dégg ko seeni yoxo
mu ñaanal leen ñu tàgg ko jóg fas yéene gàddaay génn réew mi. mbokk yi ñu fàttali ne yéen a ngi seetaan Kóllëre TV site bu mag bi ne ci biir Touba di site boo xamante ne da leen di wutali yu jàmp yi ak yu démb yi. moom daal njaxasu Baay Faal la leen koy defal. lu mu yaakaar na soxla ngeen ko rek dana ko wëri def ci kamtalaay kattanam. kon li koy taxa dox dee leen ko def muy di same vidéo yi ak di ko partagé ak di def seeni njañse nag boo ko déggee mooy commentaire. waaw mooy njañse mooy commentaire. di ci yëy di yàbbit di jël limatu jokkoo yi muy numéro téléphone yi mooy limatu jokkoo di woote di wax seen gis-gis ak di laaj ñu di leen tontu. mbokk yi ki leen defal émission bi muy wopp bi mooy Baye Cheikh Gaye Ridial Bëgg Fall noo ko boo ko bëgg alias Baye Fekke. mbokk yi génn nañ di dox wéy ngir génn seenum réew. xale yi dem nañ ba génn seenum réew dem ci meneen réew. mel na ne réew mañ dem xatuñu fa kon yaatu nañu fa. bu ñu xëyee daani seeni doole yàlla dogal moom mi nga xamante ne lépp moom faxaalul limaa yurit mooy dogal lu ko neex. moom yàlla sun boroom dogal na ne ñaar ñi ànd ñett ñi ànd ñaar ñi ñu ngi tàmbalee am bunt yu ubbeeku. seen bunt yooyu bi ñuy ubbeeku ñu bokk toog waxtaan ne kat réew mi ñun dëkkunu fi te am réew boo fa dëkkul boo fa amee alal am na nu muy demee mën naa laatu. kon xaalis neexul a denc te fii amuñu fi ay banque yuñ mën a denc xaalis. kon luy pexe mu mel ne wàcce guñ yoon wa Baay Moodu yabaleen ko woon. wàcce guñ yoon wa Baay Moodu lañ ko yabe woon ne leen di leen waxtaan tey diisoo bu baax jàppalante. ñu ne kon nan lañ war a def. kenn ki ni leen nan ci xalaat ku ne na xalaat bu xëyee lu ma gis mu andi ko. ñu ne kon baax na. kenn ku ne daal di waxtaan ak ngeganaayam ba ñu xëyee ñu ne lu ngeen gis. kenn ki ne leen man de li ma gis mooy nag mën naa denc te nag alal la. ñaar ñi gis ne ko dégg nga keneen dootu fa waxub xalaatam fi mu nekk nii moom
fi mu nekk moom na ngeen xam ne wax ji mooy dox ndax nag moom mën naa denc ca mën na nuy sàmm te booy ñibbee itam man koo jiital yóbbu ñu ne kon xalaatam bi rafet nañ ko jëfandikoo ñuy def lu ñu am jënd nag nekk ko ca dëkk ba di xëy di jaay di daani seen doole bu ñuy daani seen doole lu ñu am rek jënd ci nag denc bañ ko defee daal di am seen géttug nag kii am na lu mat téeméeri nag akos lëf ki ci des am téeméeri nag akos lëf ki génne woon xalaatub nan wut nag yàlla nattu ko ci nag yett nag dong la am yett nag dong la am yéen gaa nag Kollere TV site bu mag bi nekk ci Touba boo duggee ci internet bi jëfekaay yu bari muy foo xam ne boo fa duggee di nga ko am Kollere TV muy application yu bari mu di leen indil cosaan ak yi xew tey ca jàmp mooy actualité yi muy jàmp yi kon bàyyi leen ci xel di aimer vidéo yi di ko seen itam te di ko partager ndax doom bu sax ci sot la bokk du leen wàññi dara te du jël ci yéen dara ca dina ñu jariñ dara ndax dina tax fi ñu koy dugal ñu ràññi ñu ba man nuy bàyyi xel mbokk yi bu leen fàttale dañ leen a yaboon waaye yab ba bokkoon na ci ñu xamal leen ne gàddaay dellu du ca ci kaw boo amut la la taxoon di gàddaay waaye boo ko amee dangaa war a dellu waaye yëbbal ba raxoon na itam ne jàppante leen fasante kóllëre bu kenn wor sa moroom ndax kat wor boo ko defee lu bon la ca lu bon day wari moroomam bis bu ñëwee rek nga doyal ci lu bon waaye ba muy wari moroomam dangaa defe ne jig na la te jugu la loolu ci seen yóbbal la woon xamaloon na ñeen itam lu baax boo ca nekkee mu yeex lu baax dafa wëri moroomam te yeex leen a dajale ginnaaw ba dajale ba yeexee nag dangay dem ba daj boo dajcee nag mën ngaa daal di wàcc say loxo ngëma di dikk te loolu wóorut li ngay def da ngay ñaan yàlla bu la ci dee di fekk yaa ngi am pas-pasub lu baax waaye ñàkk wërta tax nga ñànki bay xalaata def lu bon kon mu mel ne waxtaan lañuy bëgg a defaat ndax alal dugg na ba ñu reeree ba noppi ñu dajaloo waxtaan ñun kat yàlla dogal na dañ doon wut seen woon ci dëkk bi te am nañu te bàyyi Moodu kat waxoon nañu bu ngeen di wuti
la ngeen di wuti bu ngeen ko amee ginnaaw moo leen taxoon a gàddaay man ngeen a wàññiku dellusi kon gàddaay delloot baax na ca waaye lëf lii dafa am lu ciy ñuul muy bi ñu tàmbalee am alal ñoom ñaar dañoo joxante loxo bedd kee ci des ci seeni jëfin bedd ko ci seeni waxin ba moom xam na loolu waaye waxu leen dara ndax dañ ne mag loo dolli ci darajaam xam na ko loo wàññi ci darajaam xam na ko mag moom day dégg waaye danaan muut ndax dafa am bàmmeelu biir te it mag day jàpp ne togg gu ñoragul yàq ko yàq la ndax mel na li sëñ Mbay Jaxate am na fu mu koy waxe soo dem ama faal sax way na ko bool gaaw a ñam baaxut négal ba mu ñor meene na ko nee na yam pal matul ne pelam bul gaaw a ñam baaxul négal ba mu ñor meene na ko nee na yam pal matut ne pelam meene nag boo ko déggee mooy li ñoragut nga xam ne bu dee luy am meew sax boo ko dompee meew ma génn ca bu ñoree du def doona nga gis ne li ñoragut ferñeent ci wacce war a am muy soldaar yi aar sa yaram du ca nekk te am na ci meññeef yoo xamante ne muy li nga xamante ne mooy poyteef yi ak foyteef yi payteef yi ak foyteef yi muy li ñuy déqi muy ne ci suuf mooy payteef lu demee ne ki ay carotte ak i ñàmbeeg yooyu yëpp lujum li tubaab di wax légume mooy payteef ci wolof bu ko defee foyteef yi mooy lii ñore ci kaw yu mel noonu ay mango ki orange ki mandreek clémentine yeeg yooyu di fruit moom la wolof di wax fayteef kon yooyu moom boo ko teelee ñam ci ñur mën nga caa loru gis nga mango yi ñuy jël di ko baxal léegi la rek waaye jamonoy Senghor ku ko masaa def dañu lay jàpp kaso sax mën na la ja fekk dañ la alamaan ndax baaxul léegi nag liy wéradil suñu yaram moom la ñuy fab andi ko ci njaboot gi di leen ko jox bokk na ci li gën a bon mooy ngay suukar ay jën kenn du ko suukar te dañuy jël maccaat fab suukar def ca moo ca loo ci gis cancer yaa ngi ne gaañ yooyu yëpp muy cancer yeeg galis yi li koy joxe weesuwut yooyu nga xamante ne moom lañ xewal di ko jëfandikoo te dara baaxu ci mooy meeneen mi ñuy jël di ko lekk ci sëñ Mbay Jaxate waxoon na ko meena na ku neena yam ak neen nag amut njariñ loolu du jariñ wàññi na la kon meeneen moomu mooy li ñuy xayli di ko lekk lu xaay moom mënees na koo rënk waaye li xaayut nga jël ko lu demee ne ki nii ñuy def mango ji di ko baxal yu bon a ngoogu buñ ko noppee buñ baxalee ba noppi nag di ca fadd ay kaaneeg ay suukar ak ay bion yu bon yi nga xamante ne day yàq ngóora di yàq ay res di dimbale graisse di rey soldaar yi xeex ak jàngoro yi ci nit ki moo tax loo ci gis feebar roño yi bari na lool
prostate yi bari na lool ñuy jalis ngay dégg rek tension buy wàcc buy yéeg cancer de foie cancer de sein muy sànkar ci ween ak sànkari xol cancer mooy sànkar ci wolof sànkari ween sànkari xol yépp dara waru la ko lu li nu xewal fajootunu pajum wolof di lekk li nga xamante ne ñur ca ndeyam walla ñu def ci ay posen yu koy tax a gaaw a màgg ba waroon a ñor ci ñeenti weer maa juróom ñor ci ñett mbaa ñaar ak genn wàll bu ko defee njariñ du ca am njariñ du ca am te loraange da cay bari lu bariwut njariñ nag te bari loraange nga sax ak moom dëkkook moom fu mu la jëmee moo waral nit ñi gaaw a làggi gaaw a faatu xol yi gaaw a xat gaaw a tàng kenn mënatu la muñ kenn mënatu la fekke lu la amal njariñ ndax say xalaat dafa yàqu ndax am lañ na dann ca loola wóoru kon ñett ñi ñu ngi ci ñëw wéer ak yéen yàlla dogal na dañuy waaj a tàggatoo ndax mel na ne waxtu wi ñu cërale woon ci Kollëre TV dëgg mën na kon nu fàttali leen ne rek na ngeen bàyyi xel ci wanag yi ngeen di dëkke muy duus yi di ko raxas ba mu set di ca def eau de javel ak grésil te ku ko man boo tabaxee sab duus nga séparé ko benn bu ne am làmp boppam ndax kenn warta nekk ci duus bee la ngay def keneen di ko dégg ci duus bee te it ngeen yar gone yi ba bu ñu dem ci wetu duus yi dafa taxaw di xaar ku ne ci biir boo egsee fëggal buñ la wuyoo maanaam muy yëngoo nga ne sayeet dand ko lu war a mat ay meetar yu bari di ko xaar bu génnee nga dem dugg waaye ne ci egsi ci duus di naan ana ko ne ci biir looy laajte ku nekk ci biir yow koy fëggal waaye ki ne ci biir duus bet ñu fëgg mu ne nemm bañ a wax bañ a yëngal dara bañ xam ne mi ngi ci biir ba kooko xëcc bunt ba mu for ubbeeku mu jàkkaarloo moom moo tooñ boppam bu dee mag ma naan gone gi daa réew fekk moo defut la mu war a def kon ab duus loo yàkkamte nañ ko tëj te it ngeen moytu gone yi ngeen di teg ci weti duus yi da ngeen leen di sori duus ba ci di leen bàyyi xel bu ñu noppee ci aaja ñi ñuy def ne kaay laab ma kaay raaj ma nga ñëw raaj ko waaye na ci télévision bi waaye portable bi sëgg rek gone gi naan kaay raaj ma nga bàyyi ko fa mu yàgg fa loolu day joxe hémorroïde potiwaas yooyu ngeen di bàyyi gone yi day joxe hémorroïde kuus yi ngeen di guus gone yi mu yendu ci ba ngoon jot dana néewal kàttan tax ci góor gi xale ba góor bi day néew doole kàttan wàllu sëy da koy teel a ñàkk tey day joxe ay hémorroïde ay jàngoro yu bari da koy joxe day joxe wopp kon na ngeen ci bàyyi xel kon mbokk yi dañuy tàggatoo ak yéen fii di leen dégg daje ay bés gii ñëw ci Kollëre TV àggale leen ñett ñi gàddaayoon ngir xeebeel gu leen seen waa dëkk xeeb ñu fasante kóllëre fas yéene wuti ñu dem ñaar ña am kenn ka amul ñu nga tolloon ci tàggatoo war a wàññiku di waxtaan nu ñuy ñibbisee bu ngeen bëggee xam nu ñuy ñibbisee na ngeen nu topp ci Kollëre TV site bi jiitu ci diwaanu Bawol ki la doon defal waxtaan wi Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg alliance Baye fekkee waltu bi naa waxawi naa wakku na naa waxab naa wasal xitaama rabba naa
wasalini ala nabi wasalimi wa ahli bi ajata kulli muslimi waaw ne naa yaa rabbana wasal xitaam indal muwaati waxadan yowmal xiyaam yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet ku ne amin ëppale ja laay def boppam